Macky daf ñu naax ñu sànni suñuy carte tey mu indi jaab suuxal kombi di ci paap dafa doy dootu ci daal dafa doy dootu ci daal Macky daf ñu naax ñu sànni suñuy carte tey mu indi jaab suuxal kombi di ci paap dafa doy dootu ci daal dafa doy dootu ci daal ñu ngi xiif ñu ngi hustle everyday ñu struggle président la lu jeunes yi di dee te du ko yëngal pañe yi gën nañ fees askan wi lot ñoom ñu ngi lëmbal ñu xañ ñu dund gi foog dictature ñi dañoo ëppal ngeen waroon fi indi coppite jël kees yi dévalisé Macky yi dañ ci sonn dee yaakaar yi la décapité président yi jàppisé ndax ñi la faloon ngay xoqatal te ñu fipp duñ la ragal tu vas dégager Macky daf ñu naax ñu sànni suñuy carte tey mu indi jaab suuxal kombi di ci paap dafa doy dootu ci daal dafa doy dootu ci daal Macky daf ñu naax ñu sànni suñuy carte tey mu indi jaab suuxal kombi di ci paap dafa doy dootu ci daal dafa doy dootu ci daal damay lekk nit vampire yi muccu askan wi foowee laajal Malcolm X na Luther King géntoon na lii dee ñun ñooy terroriste seen doom yi di real motherfuckers ay acte de mal gouvernance jàppal ni doyal nañ sëkk nangul ni tu as échoué le peuple t'a renié politique u nervi le baadoole yàgg encaissé notre démocratie bafouée ku wax ñu jàpp lii côté rest in peace ñi dee ngir Sénégal na sigil ndi gaale Macky daf ñu naax ñu sànni suñuy carte tey mu indi jaab suuxal kombi di ci paap dafa doy dootu ci daal dafa doy dootu ci daal Macky daf ñu naax ñu sànni suñuy carte tey mu indi jaab suuxal kombi di ci paap dafa doy dootu ci daal dafa doy dootu ci daal